tey laa waaru man daal naka may ñëw rek maa ngi romb ca école bee xale ya def benn rang bu gudd di sàppe gur ma dégg ñu naan junni lañ fay joxe. junni wallaay. fan la yow. waaye ci école bee. waaw tey ñoo jóg dem nag. mooy yow man xoolal man maa rang di gurguri ba egg ca ki nekk sama kanam moo dox sama diggante ku xonk ki kooku daa puus rek ma tàllal rek mu ne ma nii. yaa ñàkk lépp a jeex la ma wax man kay damaa. madame Yacine maytul ñii di joxe junni si mbedd mi maytul ñii di joxe ñii ay sacrifice la ñuy def de wax naa la li ma la wax nag soo toppee ku bënn la kii nga xam ne bëgg dërëm a ko tax mu toog fii mel ne. man de xaw ma ko bëgg a wax rek xeeb ko ndaw si. aleykum salaam wa rahmatulah. jànku peese. kii peese wut ñëwal nii. laay maa ngi nii rek. ba jàmm nga am. naka sa an sa yaay. ba tane na bu baax. ndi laay kay. ak si moo ne nag tuuti tesoon ma baar. wallaahi maa ngi koy wax sama wëllëre yi. ah. jërëjëf am ful la nag. man sama ñaari sœur ak sama benn xarit. ñoom kese. ah baax na ay yenn xeetu ñëw noonu nga bëggoon waay. léegi papa Wata 4 ñëw yi 3 yi ngay def corset. benn bi pour xale bi nga def ko robe évasé rek. corset léegi waa ban tissu moo ciy rafet. ah tisi moom daal yaakaaroon naa ni soo pitee wiise wala sax dërëm yaay moom dina la jàpp day ànd ak sa tee. doo ko jëndal gari la wala kii brodé. yow may leen sama jàmm yi ñaar gi ngeen de. waaw xoolal tissu yu rafet rek nga def. yow daal déglu ma fii tissu xew yi bees yi xew fii nga naan ay xoolal lim doon doo ko jëlal tarañ teg. wala wiise sax. wala brodé Marie Gueye bii da lay jàpp. dafa tarañ teg ndax moo xew ci jamono ji. baa ma laal la tarañ teg. waa laal ko corset bu baax. doom jëlal si gari brodé yi. waaye yéen a koy ñëwal wala maa koy ñëwal. demal sa taawul ga nag. c'est que loolu yow it. papa Wata léegi lépp boo ko calculé ñaata lay nekk. du bari yow moom dama la siy defal xéewal. gannaaw ngàttu doo ma aal sa kii rey ma sa kii lawar weer bi. lan weer. la weer mooy nee ma machine bi rek. waaw machine bi. voilà jërëjëf dama koy luyee nag. jottali ko kii dama koy luyee. yow sama wëla da nga yow it. ndax wax dëgg yàlla bugguma laa ñawalee lu seer xam nga yow sa yaay sama wëllëre la. wax dëgg yàlla mu ñëw sax dégg naa ko fépp. moo ngi noonu. ma bëgg laa defal xéewal rek ndax boo demee. andi kon ñetti téeméer boo si tegee téeméer ak juróom-benn fukk ñaata lay doon. waaye yow lii du machine. wax nga dëgg de. calculer wax ko nga kay dëgg. dañ koy calculer. dof rek. téeméer ak juróom-benn boo si tollee juróom-ñaar fukk ñaata lay doon yow it. juróomi téeméer. juróomi téeméer mooy 4 virgule arrondissement 15. ñaari junne téeméer waaye teggil naa la juróom fukk yi def ko ñaari junne ak juróom fukk loolu ba. ñaari juróom mooy payu machine bi. ñaari junne ak juróom fukk waaw. inaari to yitaari to de a faani. soo ma ko waxaatee ma toj xalu bon de. ok doo sa yaay su ne ko sama wala waaye yow dégg nga yow. yow li ko li ma wax dëgg waaye man ma dégg kii du wala mu may saaga wala mu may saaga waaye soo ma ko waxaatee ma waaye amul wala la wax. kii dana la nga gaaw si ñaw bi ndax moom day dem taali rek. yow ma nekk wala ma mu wéegal comme yow moo tax mu saaga soo ma ko waxaatee ma toj xalu bon. yow li lan la. waaye yaa dikkoon yow rey nga kii di. nga téye sa yaram yow yi. waaye yow yaa dikkoon du rey nga kii di. waa nga ci wata. lan la. yow lii kii nga rey nii. xale te yow yaa ko tooñ nag. soxna si man dama leen ko waxul loolu sax dama ne ko juste ñaaw yi dafa yomb. moom la loolu rek laa la wax boo xamul yow tamit li ñu la wax da ngay laaj ci sëñ bi. loolu nga ko wax. loolu kese. yow tamit nga wax fi sa li mu fi wax yëpp. loolu kese. xanaa ñeme gàcce lii la fii la weesoo nga rey kekee. te lim loolu la ko wax ngeen déggoowu. waaw yow ngàtt du la ñëwalati de. ngàtt kii ma booyee ba bàyyi ko mu dem. man maa bëggatul ñaaw boo xamante ne ay xuloo lay am. waaw ngàtt lu am ci si demali ci. yow yaa ngi may andi ay tusi yoo xamante ne xaw ma ko xaw ma ko. demal ba nga xamee dégg nga olof loo tee nga wax yow olof la jëm ci waaye ni mu ko ci waxatee sax am naa li too aca ci tas kër gi. xaaral rek ngàtt laa ci xool damay